الله من الشيطان الرجيم إني أعيذ بك ذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني بك جلد تبيع ساعة براق وبراق ak soo dox sama diggante ñoom maa ngi nekk daal di baax ak ñu fàttali sama bëgg taal yi ñu yëpp nag njëkk ci sama bopp fàttali liggéey sëñ Tuubaa yi ñu digaloon ci weer yi nga xam ne tey benn fan ci li ñu gis fukki weer juróom nga xam ne yàlla gën cee sama borom obligé bu boo xam ne ay la ñu sàkk ci moom ci ay daraja ak maqaama man da nga soxla borom teg ci nit ci ay jaamu yàlla ak yenn xeetu ak yu tiis bis boobu ci la génnoon këram ci Jolof wuti Ndar wuti ñoom géej gi bis boobu yéen la di jaayante ma suuf boo xam ne la nga ko ci tegoon bis bu ñu bu diisee ci réew sa dana yees matériel dana yees diisaat boo xam ne bii maa yow ba ko jëkkoon mooy ñun juróomi at yi ñu ci géej gi ak juróomi at yi ñu ci gànnaar juróomi at yi ñu nekk Jolof ak njëriñ bi am nekk njëriñ yëpp suñu bu di cee rek noonu lay mel. ba ñu jamono njëriñ bi am bis bopp ñu suñu tiisee ak natt yooyu di ko fii ñu ko daal siinoo ak di ko fas yéene tegoo suñu borom digal ko ci xamal ko ne ko natt yi jeex na nag yan bépp tegg ko na lañ la dugal yëpp def nga ko léegi lu ñu jël yëpp jot nga si njëkk ak ay rek ci def sax ku cant donc woote ñëpp na wax leen loolu bëgg naa ne ku man sant la ma ci sama borom defal na ma ci loo xam ne yow bëgg li ci moom lépp ci la ma ko defal ci bisu boobu waaye kat lii mooy bisu mu génne woon dem mooy bisu waxee bi yëpp mooy fukk juróom-ñett ci safar rek magal gi nag moom maa ngi koy sant képp ku ma ci santale bu soobee yàlla bu sama borom bu yow xayma ba ñu ci àjjana it suñu borom xam ne foofu ay weer ci bis lu fi ndax mu gën a leer loolu yëpp ëpp ko waaye suñu borom ñu bindoo xam ne bis bu ne ñu ci àddina bisu waxtu bi diis nga xam ne bis baa ñu nii bis boobu nag bu ñu ci àjjana nga ne ko fa beral ay teranga sotti ko fa loo xam ne àjjana ñu baax ñu mbopp la moo kay ma ko defal moo xam ne waaye nag ko santale boo nee gis àjjana it sama sant benn di ci loolee loolu la wax moom la wax si bis bi moom koy fàttali nag di ko yeesal di ko fas yéene màggal bu baax màggal ji li mu waxal ak wax ne daal si ganaar bi ci gëneew lu ci waaye mën na ma ko yeesal si bis boobu ci cant gi ñu ngi leen ci yenn ganaar yi si gëneew ndax suñu ko bañ guddaagu ak lu fis loo xam ne day jëm joxulu ak ifraatu dafa naa ne rek la ci ganaar ba ci gëneew xew boo ganaar ba ci gëneew lu ci waaye mën ci ay bernde ak ci sant ma ko defal ci bis bi wala xam ne bisu jant moom mooy bisu bernde rek kon noonu ko fas yéene def noonu ñu ko digle woon loolu ci man fas ñu dem bu ci benn ko ci jaamu yàlla yi mu gën a bëgg daa mu alxuraan mi dañu xasida yi ñëpp alxuraan ji loo mën na ko def dafa ko woo di Rasulullah mu nga xam ne moom ñu doon liggéeyal ndax ci loo xam ne dañ koy defal addiya ku ne ko woon ci njàngum alxuraan ñoom ñu waxoon daaw ci sama yelwaan gox mooy lu waaye mën a feex ci ay ñaan na ma ko def ci ginnaaw bu ñu joxee addiya Rasulullah joxal ko sëñ Tuubaa jox sëñ Tuubaa addiya sëñ Tuubaa sama yelwaan boobu maa ngi leen koy fàttali boobaa lu waaye mën a ñaan la ma ko ñaanal ci xëy ci nit ak jëriñoo yokk ak yàgg fi maa ngi sant bu baax a baax tey fàttali bis boobu te ñaan yàlla yu bëri ci ak jàmm te def ko ni ñu ko digale màggal boobu nit ñaan boo xam ne ak ñoom si yéen bu ñu waa tàmbali ko ñu naan weeru semaine bi benn fan ba nga mën rek ko ci tàmbali boobu bis ba ñëw rek ndax dañoo xam ne daa wax ne nañ ko gàttandu dalal ko gunge ko gàttandu ji muy bis ba ko jëkkoon dalal ji muy bis ba ci boppam gunge ko mooy ba ca topp yëpp daanaka sant ci réew gàmm la ko daa wax nag ak ci aji bis boobu loolu ñu fan lu nekk rek daana ci sant loolu bisu gàmm ak bis boobu nag mooy bisu bopp mi nga xam ne mooy nan ko defee noonu yi.
tàmbalee ci bis bii ngay teroo njàng alxuraan la mën ci njàng alxuraan daañu suñ jëm yàlla jiyee sa naan di ko joxal addiya mu ci wax bu ñu doon suñu addiya bopp mu jox ko ci njàng alxuraan moo ko tàmbalee bis bu ñëw rek ba wàññi napp ci màggal yi ñu sant bu baax a baax sant yàlla sama borom baax a baax ay fekk cant yoo xam ne sant naa ko diñ ko seede sama moroom jaam yi ñaan yàlla àggale ñu ñi ko jox na njëriñu bis yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu